su may nettali dinaa jéema jukki li may jukki ba nga xam ni làkkin wi nga xam ni mooy làkkin wi am bëj gànnaaru Sénégal maanaam Ndar mën a génn. ki may déglu su fekkee ci déglu la amee li may wax walla ki may nafar kii nafar li may bind dina dem ba yàgg rek mu réer ci kàllaama gi may jëfandikoo dina ciy am ndax wolof bi may jëfandikoo mën na nekk wolof boo xam ne du ko xam waaye wolof dafa yaatu. Faire l'effort discursif de marquer le récit avec une phraséologie qui fasse ressortir les régionalismes lexicaux du nord du Sénégal, de Saint-Louis. C'est un des défis que je voudrais relever. Le lecteur wolof lambda pourrait bien se perdre dans ce labyrinthe lexical. Die diskursive Anstrengungen unternehmen, die Erzählung mit einer Phraseologie zu markieren, die lexikalische Regionalismen hervorhebt. Der durchschnittliche Wolof-Leser oder Zuhörer könnte sich in diesen lexikalischen Labyrinth verirren. Das ist absichtlich. Tey dama bëggoon nettali tuuti rek ay mbir yu jum ci li may woowee gaalu Maam Talla. Li ma si jublu mooy fexe ba nga xam ni ñun ba nuy nekk ndaw nan daan deme ca dex ga ak yan fa daan def ak jeexital yi mu def si ñun ma génne ko ni may nettalee di ngeen gis ni ndox mooy nekk xolu nettali bi dinaa si indi ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci ndox mi noonu ci tàkkal dex gi ak dex gi même dinaa leen wax yenn saay ay waat comme ni ma ko waxoon waat yoo xam ni ñu juddoo màggee ci réewu taax mën nañ ko bañ a xam wolof yi nga xam ni ñoo ngi juddoo ci yeneen wàll réew mi mën nañ ko bañ a xam waas moom ñëpp xam nañ ko waas waaye su ma nee patoxoos day jafe si ñenn ñi wala ma ni cooma dinaa waxu cooma ak ni mu rattaxe wala lu mel na cooma nekk sees rattax ni cooma waaye doomu taal am jam-jam yoo xam ni mën na indi lor dinaa wax ci mawad maxuus mën naa wax si lii moom ñëpp xam nañ ko wala fi dinañ ko xam bërëng day mën naa waxtaan si collu gay muy nuur ak nutti yi ma mën a wax dafa bëre dinaa wax si kupp kala soos koti ak yu ni mel bëggoon naa wax tamit tàkkal dex gi janoog jay yan xeetu jaa ñu am foofu muy jawu jën
jaw sippax jaw yàpp jaw xaal jaw màngo ak jeexital yi muy def ci tàkkal dex gi mu nekk foo xam ni koom-koom dafay judd nit ñi di jóge fu nekk di ñëw foofu di fa ndugg si walla ñu fay jaay gone yi bëggoon tamit loolu di dem ci jaay yooyu jóge ci jaay di dem si dex gi suñu nappul ñoo ngi dem di jéem a jàll ak gaalu Maam Talla moo ne sax féey moo leen gënal waaye gaalu Maam Talla nekkoon gaal gu xale yi bëggoon. Heute möchte ich über die Galu Maam Talla Pirogue sprechen und die Gelegenheit nutzen, um über den Flusskontext zu sprechen. Wasser ist das Herzstück dieser Geschichte. Fisch wie Karpfen, Aal, Süßwasserfisch. Über der Fluss in der Nähe des Marktes. Die verschiedenen Arten von Märkten entlang des kleinen Flussarmes dexu Ndar. Aujourd'hui, je voudrais bien parler du Galu Maam Talla, la pirogue de Maam Talla, pour en profiter pour aborder le contexte fluvial. Vous le verrez, l'eau a été et sera toujours le cœur de ce récit. Le fleuve aux abords du marché. Comment ne pas parler des différents types de marchés qui se trouvent aux abords du petit bras du fleuve Sénégal. su ma waxee gaalu Maam Talla ñu bare dinañ foog ni Maam Talla sama maam la, sama benn maam bu amoon gaal. Déedéet, Maam Talla genn góor la woon gu amoon gaal. ñu ngi dëkkoon soo jugee marché ba nga dox benn ñaar ba ñetti koñ ci tàkkal dex gi janook dex gi moom fa la dëkkoon. Maam Talla amoon gaal. Gaalu Maam Talla mooy gaal gi nga xam ni ñi dëkk Loodo suñuy duggi marché Ndar te bëgg nu jàll ci pom bi nga xam ni moo taqale Loodo ak Gendar dañuy jël gaalu Maam Talla. Maam Talla nekkoon góor gu dëgër na góor yi jëkk yi dëgëre woon. xam naa ni muy joowee di joow gaal gi ak ni muy yëngatoo ak ni mu njaxlafe taxoon na Maam Talla nekkoon ku am kàttan. doole ji waaw boroom doole la woon, góor yabu ko woon.
sikkim bi gudd weex tàll yére yi muy sol du xotteeku waaye xam naa ndox mi moo koy mooy soppi wirgo yi maanaam couleur bi day mel na lu xaw a xàll yére yi muy sol Maam Talla soo ko ne jàkk ñuulul kukk ni man bakken wi meloon na sama bakken ni sama bakken ubbeekoo ni mel lu am laaf bakkenu Maam Talla melul woon noonu maanaam bakkenu nit ku ñuul soo xoolee ko xool sama bakken bi da ngay gis bakkenu nit ku ñuul dëgg waaw danga naan kii dara raxu ko sax tuñ yi mel lu woon sama tuñ waaw mi melu ko woon Maam Talla soo ko xoolee xool danga naan kii de ndax raxul naar su raxul naar tamit mën na am mu rax pël wala tukkuleur su ma nee pël ni tukkuleur maa ngi wax xeet wi maa ngi wax deret bi waxuma Haalpulaar mais pël laa wax wala tukkuleur ndax bu jëkk ñun si marché Ndar da nga daan gis pël yi dina ñëw pël yi di sàmm indi meew ak yooyu tukkuleur yi nag ñoom dëkk ak ñun waaw Maam Talla ko xool da nga naan Maam Talla mii de waaw su laalul naar dina ma jaaxal nekk góor gu dëgër nag ni mu bëree kaf noonu la amee fulla fu mu ni fa nga koy yem fa nga yem ah Maam Talla de góor yabu ko woon góor yabu ko woon dans le cadre de ces récits autobiographiques je pense que c'est important de temps à autre de procéder à l'ébauche de certains personnages clés que je pourrais appeler des personnalités marquantes, des références pour faire bon genre. Maam Talla, qui est ce Maam Talla? Il était très musclé, très musclé, en dépit de son âge. Il avait une barbe très longue, une barbe très blanche. Maam Talla était toujours habillé de manière sobre. Des habits perdus de leur couleur généralement. Peut-être c'est dû à l'effet de l'eau, du fleuve et de l'exposition de cet habit au soleil de Saint-Louis. Quand on regarde Maam Talla, on sent du sang arabo-berbère. Ses lèvres, son nez, son allure. Étaient plus ou moins métissée. Comment une allure pourrait-elle être métissée? Maam Talla ne ressemblait pas au phénotype local. Il était gentil et tout aussi ferme. Ah, Maam Talla. Ja. Ich glaube, das ist wichtig. Eine Skizze
Einwürfe des Porträts von Mam Talla. Er war sehr muskulös, ja, starker Mensch, körperlich sehr stark, trotz seines Alters. Lange Bart, sehr lange und weiß lange Bart, ja, das war Mam Talla. Nüchtern und blass gekleidet, schien gemischt zu sein. Vielleicht arabo-berbische Wurzel, vielleicht. Arabo-berbisches Blut, gemischt mit lokalen Stämmen. Warum nicht? Sehr nett war Mam Talla, sehr, sehr nett. Aber sehr fest. Er hatte Charakter.